xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi nga xam ne nag moom moo di Buzz 221 HD di leen gëstul li nga xam ne nag moom moo di ay xibaar li gën a fës nag dañu daal di dem directement ci journal bi nga xam ne nag moom moo di Yoor-Yoor di journal ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Gueye nekk itam nit koo xam ne wala sax journaliste boo xam ne bu ñu ràññee lool ci réew mi di réewum Sénégal ci xibaar yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy daal di joxe waaye itam journalam bi bokk na ci journal yi nga xam ne nag moom la ñuy gën a lire ci li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal ni ki démb nag dafa daal di bind scandale bu rëy boo xam ne am na ci réew mi di réewum Sénégal di mbirum foncier maanaam mbirum kër loo xam ne ci wàllum suuf la waaye mbir mi tey dafa concerné ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Sall di doom ci ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall nekkoon fii président bi nga xam ne jamono ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko remplacé ci li nga xam ne moo di réew mi di réewum Sénégal. la mu bind ci xëtam mu njëkk mi ngi xamle ne lu toll ci 212 parcelles yoo xam ne nag Amadou Sall di doom ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall am na ko ci réew mi di réewum Sénégal mu di suufu Sénégal goo xam ne Sénégalais yi ñoo ko daal di moom Amadou Sall am na ci lu toll ci li nga xam ne nag moom moo di 212 parcelles 500 032 mètres carrés yoo xam ne moom Amadou Sall moo ko daal di moom loolee nag jaaxal ñu bëree bëri ndax li nga xam ne nag moom moo di parcelles yi ni mu bëree ak boobu lépp xaalis fan la ko ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Sall wala jëlee ci koo xam ne nag xamuñu benn business boo xam ne da nga koy daal di def boo xam ne bu ràññeekuloo ci réew mi di réewum Sénégal ñëpp xam na ci waaye itam doon doomu président rek warut a mën a tax nga am li nga xam ne nag moom moo di 212 parcelles alors que yeneen sénégalais ca boobee jamono ñi ngi toltalaan amuy guñu li nga xam ne nag moom moo di kër waaye itam ba tey bu ñu xaymaa li nga xam ne am na ko ci wàllum suuf ci réew mi di réewum Sénégal bu ñu sukkandikoo ci journal bii nga xam ne nag moom moo di Yoor-Yoor mi ngi ñuy xamal ne mi ngi toll ci 50 milliards mbokk yi loolu bari na 50 milliards yoo xam ne moom Amadou Sall di doom ci Macky Sall mbaadu ne doomu président lim doon doomu président moo tax mu am loolu waaye en tout cas daal lu ci mën di am war nañ ci tijji enquête yooyu boobu lépp koppar fan la ko Amadou Sall jëlee wa ilaa li nga xam ne moom moo di parcelles yi ñuy wax ne yi Yoor-Yoor di xam ne ne Amadou Sall am na ko ci réew mi nan ñu wax fan la jógee ak fan la jëlee xaalis bi mu ko jëndee wala sax kan moo ko daggal yooyu le pàkk nga xam ne am na ko ci réew mi di réewum Sénégal. ci loolee ba tey dañuy des ci actualité li nga xam ne nag moo gën a fës ci semaine bi bokk na ci tukkib ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee nga xam ne nag moom moo di ca Doha ginnaaw bi mu gisee ki nga xam ne nag moo fi nekkoon ancien ministre ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam doom ci ki nga xam ne nag moom moo di ancien président de la République di Abdoulaye Wade moom Abdou Karim Meïssa Wade mu mel ne rek gisiyam ak ki nga xam ne moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jur na ni nga xam ne nag moom moo di coow ci réseaux sociaux yi ñëpp jàpp ne ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waru woon a taxaw benn yoon di photo woo koo xam ne dañu koy jiiñ li nga xam ne nag moom moo di alalu réew mi lu toll ci 137 milliards yoo xam ne nag njiitu réew ma fi woon di Macky Sall moo xam le ne moom Karim Wade di doom ci Abdoulaye Wade daf ko daal di luubal loolee nag juróon coow ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal ginnaaw loole nag ñu tëjoon ko fi tëj bu yàgg ñu bàyyi ko nag mu dem foofee ci réewum Qatar ginnaaw bi nga xamee ne nag son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na fa daal di xam ne ne gisee na ak Abdou Karim Meïssa Wade juróon na coow waaye man nag li ma ci teg mu di sama xalaat mu di ne ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na droit gisee ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Karim Meïssa Wade ndax alal joojee nga xam ne ñi ngi wax ne daf koo daal di luubal kaka fi waxoon ba tey indiwul benn firnde buy wane ne ki nga xam ne moom moo di Karim Wade moo jël bi lépp koppar kon nag bu fekkee soxla nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di ëllëgu Sénégal ku ne xam ne ne bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk liggéeyu
foofee ca Qatar waaye itam fond bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel Afrique bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy seere kon nag jàpp naa ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxla na ko bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di wetam ngir defaraat li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal kon nag man gisuma ci benn jafe-jafe boo xam ne benn mbir moo xam ne njiitu réew mi waroon naa bañ a photo woog ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Meïssa Wade donte na sax mi ngi jur coow ci li nga xam ne moom moo di réseau yi lu ci manti am daal bu fekkee li nga xam ne ñu ngi ko koy tuumaal moo ko def dañoo war a tijjiwaat li nga xam ne moom moo di enquête bu ko defee ñu leeral bu fekkee daf cee taq mu fay li nga xam ne yoreel na ko Sénégalais yi bu fekkee tëqu ci itam maanaam bu ko defee mu mën a liggéey ak li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bu yes bi léegi dañu daal di demaat des ci actualité bi nga xam ne nag moom gën a fës ci semaine bi bokk na ci radiation ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias di maire bu Ndakaar waaye itam nekkoon député ci pencum ndawi réew ma nekkoon itam tête de liste bu coalition bii di ànd sàmm sa kàddu moom nag procureur ministre de la justice Ousmane Diagne moo daal di sàkku ca pencum ndawi réew ma ña nga xam ne nag ñoo fay député waaye itam ci président assemblée nationale di El Malick Ndiaye ngir ñu dindi siège ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ca pencum ndawi réew ma loolee nag jur coow société civile bi di ci wax ku nekk di ci wax waaye itam mu mel na nag fas yéene wuta yam foofu ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ëllëgati si biir mën naa ñàkk la nga xam ne nag moom moo di maire bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Ngagne Demba Touré nekk itam borom xam-xam boo xam ne bu ñu ràññee la lool ci réewum Sénégal waaye itam nekk DG ci li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal ginnaaw bi Barthélémy Dias génne di wax ne nag du moom dong moo am li nga xam ne moom moo di condamnation définitive jàpp ne ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko dafa am condamnation définitive ci dossier am ak Mame Mbaye Niang waaye itam fàttali leen ne ba tey dossier am Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko dafa bokk ci yi nga xam ne nag Macky Sall administré woon na ko kon nag ñu jàpp ne Macky jàpp nañu ne Sonko ak Barthélémy Dias ñoom ñaar bokkuñ ay mbir moom mbiram ma nga xew ci diggante 2011 jàpp li nga xam ne nag moom moo di 2012 kon nag ñe ko li nga xam ne pencum ndawi réew ma def na ko mooy li nga xam ne mooy lu jaadu kii di Barthélémy Dias dafa war a daal di ñàkk poste de député am en même temps itam ñenn ñi ngi wax ne dafay day yàgg rek mbaamu gaaw dafay ñàkk la nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru donte na sax moom jamono ji daf cee daal di boof di wax ne bu kenn catu li nga xam ne moom moo di maire bu Ndakaaru saa bu nekk bu ñuy wax dañuy wax di tudd li nga xam ne moom moo di maire bu Ndakaaru ci bakkan bi la ko daal di teg moom Barthélémy Dias kon nag jàpp nañ ne ëllëgati si biir moom Barthélémy Dias dana ñàkk la nga xam ne moom moo di mairie bu Ndakaaru waaye itam bis bu ko ñàkkee ñëpp dëppoo nañu ne ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dafay dee li nga xam ne nag moom moo di politiquement bu ñu nangoo li nga xam ne moom moo di poste député nangu li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias dafay dee politiquement ndax moom moo fi nekkoon di wax ne moom ak Sonko faaw am koo xam ne nag dafay dee li nga xam ne nag moom moo di politiquement kon nag Barthélémy Dias mooy dee politiquement ndax ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ma ngay wéy di doon premier ministre bu Sénégal waaye itam di doxal li nga xam ne nag moom moo di gouvernement am léegi nag dañu daal di waxaat ci laneen mu di ki nga xam ne nag moom moo di Thierno Ali Sy mi nga xam ne nag moo remplacé woon Abbas Fall foofee ca pencum ndawi réew moom tamit amoon na li nga xam ne nag moom moo di condamnation définitive mujjee na daal di démissionné ca poste député ba nga xam ne nag am na ko ca pencum ndawi réew ma ni ki démb boobu lépp xibaar ci la daal di génn Thierno Ali Sy wuyu si na ci jubal jubbanti bi nga xam ne nag réewum Sénégal woote nañu ko waaye itam njiitu réew mi ak premier ministre am woote nañu ko ci réew mi di réewum Sénégal Thierno Ali Sy mujjee nañ leen wuyu ci moom mi nga xam ne moo remplacé woon
Abbas Fall ca pencum ndawi réew ma ba tey niki démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ndaje mu amal di sàkku ci premier ministre mu taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di liggéeyu ndaw ñi waaye itam dooleel li nga xam ne nag moom moo di secteur privé bi sant njiitu réew mi sant premier ministre bu Sénégal mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ministre am yi nga xam ne moom moo leen daal di jiite ñu gën a taxaw ci li nga xam ne nag moom moo di yittey ndaw ñi dooleel secteur privé bu Sénégal bu ko defee ndaw ñi mën a am liggéey bu baax baax waaye itam defal leen li nga xam ne moom moo di ay formation yu am solo kon nag njiitu réew mi fàttewul ba tey la nga xam ne nag moom la ñu ko fale woon ci li nga xam ne nag moom moo di 24 mars yi kon nag njiitu réew mi ba tey ma ngay wéy di nekk ci li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëggu askanu Sénégal njiitu réew mi ba tey moom ma ngay xam ne ubbi na ay buntam fépp ci àdduna bi képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw investir ci réew mi di réewum Sénégal mën nga daal di ñëw nekkul ne Sénégal dafa wax ne dafay lëkkaloog dëkk yi bàyyi yeneen dëkk yi kon nag jamono ji njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar mi ngay tukki fépp ci Sénégal ngir bëgg a dooleel li nga xam ne nag moom moo di secteur privé bu Sénégal waaye itam dooleel li nga xam ne nag moom moo di ndawi réew mi ñu mën a am liggéey bu baax a baax ci bu ñee nga xam ne nag ñoom lay wëri muy ay partenaire bu ñëwee investir ci réew mi di réewum Sénégal mën a jëm kanam bu ko defee ndaw ñi liggéey Sénégal daal di mën a naat loolu la ñu amoon ci ay xibaar yoo xam ne nag moom moo gënoon a fees ci li nga xam ne moom moo di semaine bi kon nag jox leen dig daje ak ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf